myself. I love you more than myself. But mo ko ñëk gis si sa si xamné mom la nax yag na di xol té musul gis lu melni loola lèr bu jugé si mom si sa si bim ci néwé jak gëna lèr bi déw ci asaman gëna lèr alla ju tak mu nétal liko xel xel ne ko mukk man ta am li ngay sobu la pa tole muno wax ba am ci ndam na bloqué say xalat tek ci uba né sa pop té do wop lat mu la bay di nga way of mi xol xel dina tok di gis lu sori xol yek fu kawé du gis dara ba né xam rek la xam dé fim ngay amé rek lay sal mo tax téwul rek mu sopp legui mom dongal sopp gu meuna teuflu degul nen mom dongalay tek no sank dox ba ag ci mom yaram ba ndax li nax taram yottil real so love not la sopp la def la yaram sank ba tak xol war na la doy mi sal ngir nga xam soxna si fi nga tollu ci man free your mind your heart. Sori gis sa tuma, lu dul sa leeru jëmma sa tarfe sama aas wàññi sa doole yaangi tuma teel mu dëgër pulma bàyyi ma wéet kon tuma xam li dund bi di saf bëgg naa ñu ànd nas diggante bu kenn dul tas xol bi moom yàgg na xas naa la ko jox yow rek ya si des ya salaamu sàmmo ñu musal ñu si ñuy yàq ñëg cat ndax ñëpp ami noon na njël sàmm bi mu doon di gas léegi ba leen ñi wax mënu ñu ndànd ne garab reenee tax muy mëndi mee ji mën a ngànd doonal sama bi déew mister nour doon sa jant asamaan bu ni son sax shori duñu teere lang yaa ma gën a xam ne xol du om bëggee bës mooy yiili fi ka moom bëgga bëggam rekkee fës sama boste yaasine bu dul woon yow mu kalsine lim fas yéene say bëgga bëgga di ci wëy saasu ne Free your mind, prison door.